أعوذ بالله من الشeytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokki internet yu Kàcc TV ñi ngi leen di ñaan ngeen abonné tey activé cloche de notification bi ngir ngeen mën ñi yokk doole tey ji nag ñoo ngi fii ci Jurbel daara Ruqu Mbay Ñang jàkkaarloog suñu sëriñ Ibrahima Dia fas yéene seq ak moom ci ay laaj ak i tontu ci lu jëm ci bis bi nga xam ne fas nañ yéene amal ko muy le 28 mars bi ñu jëm incha allahu taala laataa loolu nag dañuy ànd ak kenn ci mbokki taalibe yi mu tijjil ñu kook ay ayatul quran bismillah. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. صدق الله العظيم. macha allah barakallahu fiiki ya Seydi Xadijatu Dia ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm alquran ji neex na wér na kon bu ko defee dañuy dem rek directement ci ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahim sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. bismillahi irrahmani irrahim inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdi llah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa nashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk jullit yi ginnaaw bu ñuy sant sunu borom bi subhaanahu wa taala julli ci sangu-sang yi sayyidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare di leen balu ak di leen ko baal di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala bool ñu baal. jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di leen fàttali ne yéen a ngi ànd ak seen YouTube Kàcc TV kon bu ko defee dañu ànd ak moom directement ci li nga xam ne mooy laaj yi ak tontu yi sëñ Ibrahim bu ñu bëggoon a xam kan mooy sëñ Ibrahim fan la jógee ak ñan ñooy ay waajuram bu góor bi ak yu jigéen ñi lan la ñuy tontu. alhamdulillah waaw loolu de moom danañ sawar lool ci tontu si ñu ci saan ñun ñu ko ñëpp xamee rek mooy Saalum lañ jógee région bu ñuy wax Kaffrine dëkk bu ñuy wax Ngëtu Malik jógee ci ñaari waajur bu góor wu ñuy wax Alsaan Dia ak yaa Mbaaxe Sàll ci dëkk bu ñuy wax Ngëtu Malik foofu lañ ci saano. jërëjëf sëriñ bi kon mu mel ni yaa ngi jógee Saalum kon suñu mbokkum Saalum nga ginnaaw bi nga jógee Saalum jógee ci ñaari waajur yooyu comme ni nga ko waxee say jaar-jaar loo ñu ci mën a nettali moo xam sa njàng waaw la ñun nag ak yee ci aja sunu jaar-jaar xaw naa gudd lool waaye mas na ko tënk bi ñu juddoo ci ñaari waajur yi mu wax léegi ba xam-xàmmee ci lañu dugal ci daara ci dëkk ba ñu cosaanoo foofu lañ tàmbalee dal jàng ci sëriñ bu ñuy wax alxaaji Muudu Ja doon mag sunu waajur yàlla na yàlla yërëm ko te leeral kanamam ci barke alquran karim moo ñu dalal baasin ci dëkk bu ñuy wax Ngëtu Malik ñu nekk foofu doon boole jàng ak liggéey ab diir ginnaaw ga ñu jógee fa ñëw fii ci dëkk bi tedd bu màgg bi muy dëkkub leer dëkk bu alquran di njaarim daa fee am ab diir tamit delluwaat ca dëkk ba delluwaat nekkaat ca daara ja toogaat fa ab diir ginnaaw ga jógewaat nan foofu ca dëkk ba demaat dëkk bu ñuy wax Ndar foofu it jàng nañ fa alquran ab diir ginnaaw ga ñu jógewaat Ndar delluwaat foofu ca dëkk ba muy Saalum Ngëtu Malik ñëwaat sunu ñaareelu yoon ci njaarim boobu nag ñoo ngi fekk si woon sax suñu rakk ji muy sëriñ Babacar Dia ndax yàlla dafa dogal ñun suñu ànd ñu bari dañu daan wax ay seex ngeen ba fu kenn ka nekk rek bu fa yàggee moroom a fekk fa kon bi may ñëw fii moom mu laa fekk si ñëw ci daara ji ñu koy wax daara yi Ruqu Mbay Ñang donte ne ñoo ñëpp ñun fekkuñu la fi sax waaye am na ñuy fekkoon ñun boobu buñ fi ñëw ku ñuy wax Ndëkk Touré ak ñoom Pape Touré ñu mel noonu
ak Seex Haydara ñu mel noonu waaye ku ñuy wax Kabbu Géy boobu moo nekk njiit daara ji ñooñu lañ fi nekkaloon boobu ñu doon ci ay gan nekkal ñoom ci daara ji ab diir. ginnaaw loolu seen wàllu njàng Ruqu Mbay Ñang fi ngeen mokkalee wala ginnaaw gi dafa am feneen foo xam ne fa ngeen dem mokkal fa wala nu mu fii si njaareem nag fi lañ continué woon sunu njàngu alxuraan ba yàlla dogal ñu ngi koy yeggale ci daaray sëriñ Moustapha Guèye ñu koy wax daaray Baye Mbóoj waaw foofu lañ mujj yeggale sunu alxuraan ñoo fa nekkoon nag ak sunu rak ba tey Babacar xam li mu wax fi ñu nekk ñoo fay bokk nekk ba yàlla dogal fa lañ yeggale sunu alxuraan bi ñu yeggale sunu alxuraan foofu ci moom tamit sunu xam-xam ñu ngi ko jàngee fii ci biir dëkk ba tey ci borom xam-xam bu ñëpp xam wala kër gu ñëpp xam ci xam-xam muy kër sëriñ Abdourahim Dem ku ñuy wax sëriñ Moustapha Dem Marimu moo ñu dalal xam-xam moo ñu jàngal li ñu jot a xam lépp ci moom lañ ko jàngee itambalee Laxdari ba Xalil ci moom lañ ko jàngee ci xeeti xam-xam yëpp ma xam-xam-xamul luxa bi la wala fiq bi li ñu mën a jàng daal li ci ëpp ci moom lañ ko jàngee muy ko baax ko yaatu ko am xam-xam moo ñu yaatal dalal ñu jàngal ñu xam-xam ndax bi ñu jàngee ci daara sëriñ Moustapha Guèye moom ba noppi ci lañu benn mbàkk boo xam ne ñoo bokkoon place bu ñuy jàngee mu ne ma yow maa lay boole ku lay jàngal alxuraan ku lay jàngal xam-xam daal ma yóbbu ci sëriñ Moustapha mu boole ma ak moom mu doon ko am it nag ci man taxawuñu lool ci wàllu ko ba lu ñu jot xam-xam lépp moo na ko xamal ci ak yaatum ak baaxam ak bëgg lu baax. salaamaaleykum. jërëjëf macha allah tontu yi am na solo lool ñu ngi lay jaajëfal kon ba tey rek dañuy jàll ci question yi mu mel ni da ngeen a jëm ci bés bu mag muy bésub alquran muy le 28 mars bii ñu jëm bés boobu lan moo waral ngeen di ko def ak yan bëgg-bëgg ngeen ci am maanaam li ma bëgg a wax daal mooy lan moo waral ngeen di def bés boobu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah bis la bu ñu yàgg bëgg lool dong yu mag yi nekk ci biir daara ji nga xam ne daa ni mu bindoo mooy génération bu nekk rek bu ñu jàngee ba mokkal dañuy dem beneen ñëw ñu nekk fi ab diir ba li fi mokkale ci alxuraan bari lool gannaaw ga nag ñu tasaaroo ci réew mi wala biti réew ñi nekk ci réew mi ñi nekk biti réew ñoom ñëpp nag saa su nekk rek ñu ngi xalaat ci nan la ñuy def bañ mën a dajawaat ci daara ji benn bi saafuwante ndokkalante xamante dont ñu ngi déggante ak ñenn ñi waaye ñu si bëri mos ñoo gisante ak ñoom mos ñoo xamante ak ñoom ñeen daal nañu sàkk benn bi soo xam ne dañ koy def bis ziar waa daara yëpp ñu fi mos a jógee ñëpp fu waaye nekk rek moo xam ci biir réew mi la wala bitim réew ñoo ngi lay woo ci bisoom ngir ñu mën a daje saafuwante xamante fàttaliku wante démb ak jaar-jaari daara ji loolu moo waral ñu woote bis bi di ci woo mbooleem ku mos a jaar ci daara ji rek moo xam ku nekk Sénégal wala ku nekk Sénégal Gambie fu ba nekk rek ñoo ngi lay woo ci bis bi nga xam ne mooy sunu première émission ñu ne ko tàmbali ren ngir bëgg mu doon lu sax dàkk nag chaque année ñu def ko ngir mën a xamanteeg sëriñu daara yi ñu fi jiitu woon nag ñi jàng ba mokkal génn nekk feneen nag ñu ñëpp ñu dajale ci bis boobu ñu mën a saafante lool ak tamit dong yi nga xam ne dañuy nekk ci daara ji diir bu yàgg duñu am occasion mën a gisanteeg seen waajur yi ñi bëggoon nag bu ñu organiser bi su mel nii fépp fu waajur nekk ci réew mi te man ko nga ñëw ci daara ji yendoog sa njaboot ba ngoon jël nga delluwaat muy occasion boo xam ne ndax damay wax toujours ne xale yi ñoom waajur yi déplace ñëw gis leen moo gën xale yi déplace dem gis leen ndax ñaar la xale bu ñu nee ba ñëw rek ma naa jur ay jafe-jafe suñu diggante ak ñoom ci wàllu liggéey bi waaye bu ñu defee te am na waajur yoo xam ne seen doom dañuy fi nekk ba mokkal door leen a gis surtout waajur jigéen ñi waaye tax na loolu ñu may leen occasion pour ñu mën a ñëw def comme wisit rek kenn ku nekk gis sa doom xam fi mu nekk ndax am na ñoo xam ne mos ñoo xam daara ji mos ñoo gis daara ji bu ñëwee na ba gis daara ji gis seen doom yi xam ci yenn condition la ñu nekk xam ñi leen yor door gis leen saafante ak ñoom loolu bu ñu ñibbee seen xel dina gën a daal te yaakaar naa du sopp ci njàngum xale mi dara waaye xale moom bu demee dëkk ba ñëwaat rek da ngay gis mu am soppeeku gu am ci ñoom ay daw ak yëpp ci lay juddoo waaye lii daal bokk na ci objectif bi nga xam ne moo waral ñu bëgg way jure ñoo déplace ñoo gis seen njaboot ñun tamit ñun mbokk taal bi fi nekkoon te taxalikoo nekk ci réew mi wit réew ñu mën a gisante waa saafuwante loolu daal bokk na ci jumtuwaayu bis bi waaw bis bi nag moom noo ngi cay woo képp ki kanoo ci jullit la maanaam képp ki wax ashhadu an laa ilaha illallah foo man di nekk ci réew mi wala bit réew ñoo ngi lay woo sunu bis bii bis la bu ñu fonk bu ñu bëgg ku ñu ko fonkal nag ñoo ngi ci woote bi nag ñu ngi ci jiitu ki nga xam ne mooy njiitul dëkk bi moom la fi yàlla teg mooy sëriñ Malick Fall doon ko bëgg a daara doon nit daara waaye nag
sunu sëriñ yi nga xam ne ci ñoom lañ jaar bañ xamal li ñu xam ku ci mel ni sëñ Moussa de Marému sëñ Mamour Gueye sëñ Bassirou Dieng kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu diine ji fii ci dëkk bi daal bàyyiwuñu kenn ñëpp ñoo ngi leen ci woo di leen ci ñaan seenu teew ak seeni ñaan ñoo ngi koy sàkku ci loolu ku ci mën a teew alhamdulilah ku ci mën a teew ñoo ngi ci sàkku sa ñaan baax a baax a baax ndax yaakaar leen ci bis bi waaw ñoo ngi ciy woo ñëpp daal képp ku ko dégg rek xamal ne ñoo ngi lay woo kàddu gi mooy sa invitation ci bis bi ñoo ngi koy amalee fii nag ci daaray Ruqu Mbay Ñang jërëjëf sëriñ bi macha allah tontu yi am na solo lool ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm di leen fàttali ne yéen a ngi ànd ak seen YouTube Kàcco TV di leen ñaan ngeen abonné tey activer cloche de notification bi ngir ngeen mën ñu yokk doole kon bu ko defee sëriñ bi bés bii ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo ko taxawal maanaam li ma bëgg a wax mooy xalaat bi waa di wax ne fan yi la nga jóge. xamante ne daanaka ñoo taxawal bis bi mooy mag ñi nekk ci daara ji doon ñu pasteefu lool bëgg lu baax daan yàgg nañu ko sàkku ñun sax nañu dañoo bëgg bis su mel ni am waaye li ñuy wax lu jot yomb ñoom itam ñu def seen yitt yëpp jëmale ko foofu rek ngir bëgg bis bi am ñu am daje bu am seen diggante ak seen mbokkit dong yi fi nekkoon te fekkantuñ fekk ñoom ñu bëgg gisante waat ak ñoom daje ak ñoom ci bis bi ñoom daal ñoo ci am taxawaay bu ni mel taxawu ko nag ci taxawaay bu mat sëkk ci anam gu ne sonn ci lool taxawee ci taxawaay gu rafet lool pour rek bëgg bis bi am jël seenu ñaq seenu dërëm seen lépp dugal nañu ko ci rek ngir bis bi rafet kon loolu tamit ñoo ngi ci sàkku ndimbal ci ñëpp rek ñoo jàppale ci bis bi ba mu rafet lool mat ni ñu ko bëggee loolu daal ñoo ngi koy sàkku di leen jaajëfal lu baax a baax a baax seen taxawaay yéen ñi nga xam ne yéen a yéen la suñu borom dogal bis bi amee ci yéen ndax mag ñi fi njëkkoon nekk ñu ne fi yàgg nañ koo bëgg waaye xëy na yéen a jooj ci yéen la ko yàlla sottalee kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax leen ci gërëm di leen ci ñaanal ndam yàlla na lépp ci yàlla def ci barke alquran karim jërëjëf macha allah sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm mu mel ni nag ñoo ngi ci njeextalu émission bi tey ji nag ñu ngi àndoon ak suñu mbokk Wilane TikTok ak Kàcco TV seen YouTube bi nga xam ne lépp luy programme rawatina programme diini yi mu di ci ànd ak yéen kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te activer cloche de notification bi kon sëriñ bi lan ngay ñaax wala ngay ñaanal ñi nga xam ne ñooy Kàcco TV ak Wilane TikTok. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla baax a baax bi nga xamee ne yàlla may nañu kàttan bañ yeggaloog ci jàmm ñoo ngi sant ñi fi teew ñëpp di sant Wilane TikTok ak Kàcco TV seen teewaay rafet na lool di leen gërëm gis nañ seen taxawaay ci bis bi ak ni ngeen ko defee it ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan saa borom subhanahu wa taala mu yegg leen fu ngeen bëgg a yegg ci barke Alxuraan lépp lu ngeen ci bëgg daal yàlla na saa borom defal leen ci lu koy seen njortu ba ngeen yegg fu ngeen yaakaartoon sax ci barke Alxuraan karim kontaan nañu baax a baax seen déplacement di leen jégglu tamit wax dëgg yàlla ci taabu yaatu bi ñu ci yéen alhamdulilah ñu ngi sant yàlla baax a baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëriñ bi ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ci temps bi nga xam ne may nañ ñu ko mooy sëriñ Ibrahima Dia nekk nag si wàccaayu programme bi nga xam ne mooy daara Ruqu Mbay Ñang fas yéene amal ko nag le 28 mars 2026 bii di ñëw incha allah kon nag ñu ngi leen di dox dig daje ba boobu te di leen ñaan ngeen abonné tey activer cloche de notification yi ngir lépp loo xam ne dugal nañ ko rek ngeen bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy am temps réel ñu ngi sant bu baax a baax te di leen gërëm di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu